duma waxaa ndey duma waxaa mag duma waxaa rakk lépp lu may wax Khalifa Sall laa koy wax ndax moom rek laa jël def ko muy sama nit moom laa jël def ko sama góor dëgër may ma li ma bëgg wax ma wax ko tey mu jeex ma tourner la page même bu génnee wax ma fii ba ginnaaw suuf dootuma ko tontu sama aduna mais li ma bëgg wax tey dama koy wax maa ko sama problème sama doom man maa yëkki sama téléphone woo ko ne ko sonn naa expliqué ko sama doom lu muy def yëpp ak nan laa war a def mu conseillé ma jël conseil ma jëtee ko mu toog mu jotee man mu jël conseil yooyu teg ma toog man jéeg laa de jongo ma ba yàqu jéeg gënu ma jéeg dàqu ma léegi laa mañ kay sama cat waaye jéeg ku mu taxaw fu ne mën naa faa taxaw jongo ma ba yàqu nag naturellement pas de chirurgie ragaluma jéeg mais dafa am lu may jombal sama bopp doo ma sa dégg na futti tàmp moo la fii sërëm wala góor bi la futti tàmp nekkoon ma nekk ci ay jafe-jafe nekk ci ay xat-xat ici ñëw indi may këyit ma foto këyit yëpp yónnee ko Khalifa Sall te Khalifa jaaxe naa ici gis nga li ma yónnee xam ma nu may def mu ne ma fi dafa seet da nga war a jóge foofu lii da ngay waar nit a naata gars yi duñ dimbali kenn patati patata jéemal làmb kii jéemal làmb ka la ma Khalifa Sall wax kayit yooyu ma ko yónnee woon pour mu dimbali ma mu ut solution ba ma jotee ak moom kayit yooyu la génnee waat Khalifa Sall lu mu xam ci man barke Seydina Muhammad mu may dégg lu mu xam ci man maa ko wax lu mu xam ci man maa ko wax te jomb naa man sama aduna xam ci moom dara toog di ko wax ay nit bu ñu demee ba tolloo ay cër rek am ko war a jënd cër gis nga famille Khalifa Sall fiñ ma teg niñ ma bëggee ba bi problème bi amee chaque jour dañuy woote Rugi Sall magu Khalifa Sall waaye gudd na ba mënu ma koo tëb gàtt na ba mënu ma koo bërëxlu Rugi naka resi pour Rugi Sall ak Pape dina tax ma téye ko fukki loxo famille boobu ñoo tax ma téye fukki loxo maa Khalifa Sall ci àdduna dootuñu laalante ci àdduna waaye du téye famille téye naa leen Rugi Sall ak Pape ndax nag Khalifa Sall fii rek la dese woon ak ban mu génnee sama doom bi ñu tëj maa ko waxoon mu def ko arme Khalifa Sall man damaa mën sama nit ba jonn yàllay tey mosu leen dégg futa tànk mu leen di ak maa am lu ma wax ndag ak maa mën a wax ndag mais lan laa ci gañe moom wax na ko démb ci laaj bi na wax rek su neen moom góor la il n'a rien à perdre si il n'a rien à perdre waaye nit dangay am kóllëre ni dangay fàttaliku démb kuy fàtt démb ku ne góor doo góor man naaj bi daa tàng jër Khalifa Sall ma teg la ci kër gi man ma toggal la ci naaj bi tey bu tey say tim tey taxaw di ma saaga di ma wax lu leen neex nga fàtte fi ma jaar ak yow yëpp du ma toog ne naan jaar naa ak yow fii jaar naa ak yow fii jaar naa ak yow fii coow lii nu muy bari problème bi ça date de 6 mois di ma tey nii ça date de 6 mois sama plainte ba suma koo retiré masta am ma suma retiré sama plainte te yoon dina àtte loolu duma ci wax dama koy tëb lan laa jotee léegi dama leen di laaj seen aqulaay taala ku dee ak bàmmeelam seen taraayu bàmmeel xam naa ne sax bëggu leen bëri may soppe ci Sénégal mais damaa bëgg ngeen wax ma bii paa man lan laa def Khalifa Sall ba mu war mën a taxal nday yàq sama aduna man dama jàppoon Khalifa Sall sama nit la nekk sama noon la man la gën a bañ nekk te xaw ma ko woon te bii paa la marière du vidéo bi sax mën naa comprendre man awma droit jaay rox man awma droit jaay Mouhamed man awma droit jaay si Hamid Si man bu ma yëgee si laaj si Hamid Si lan laa wax man saa yu ma toogee dama naan gannaaw yàlla ak yonente bu ma demee bay jaay Khalifa Sall la moo woo Malick Niang ci laaj ba Malick Niang bay ma 500000 chaque jour ma koy sant di ko gërëm ba bitig bii ma jël laaj leen ko dama ko laaj photo mu bañ ma ne ko par force la dama lay delloo njukkal bitig bii ma jël Khalifa Sall la ma doon tudd
bienvenue c'est Khalifa Sall barke Seydina Mouhamed noonu la bi bi naroon tudd ndax jaay naa ay nit Cheikh Ahmed Cissé invité na ma bi ma Cheikh Ahmed Cissé invité ndax dégg ngeen ma wax Khalifa Sall lu ñaaw wala dégg ngeen ma wax ci moom lu ñaaw wala lu ba lu dul lu baax même bi Cheikh Ahmed Cissé bëggee maa dugg ci nëddu sërëx damaa reculé lu baax rek laa wax si Khalifa Sall ndax mënu maa ne ma daf ma bëgg dama ko bëgg ba mu gën a ma sama bopp te muy bëgg bu sincère ba bi ñuy juboo ma ak moom laaj leen ko dama doon jooy mu ne ma yow koo ne bëgg nga ko Sénégal ku dul man dangay fen ma dem ma daan kaa sama seexu yàlla Malick Naar boobu may téeméeri junni moo tax tey ma liggéey keroog Malick Naar ak Amina Poté bi ñu jotee Khalifa Sall ba ma yéegee ci live Khalifa Sall kan laa faral Khalifa Sall pourtant Malick Naar moo ma defal teraanga de waaye ba faral amee tapatale live bi mu ngi bëggee mu ngi signalé sama live bi mu ngi signalé sama live bi tapatale live bi mu ngi bëggee mu ngi signalé sama live bi tapatale ma live bi mu ngi bëggee et pourtant de bu coor bi bu liggéey jotee ma war a liggéey Malick Naar moomu naaru darman ko bi moo jël téeméeri junni yoo xam ne amu fu ma ko demal du lu ma ko defal aw ma lu ma ko jëfal mosuma koo teg bët moo jël téeméeri junni may ma ko waaye bi Amina Poté ak Malick Naar di jotee Khalifa Sall man Khalifa Sall laa dem rangé wu Khalifa Sall ku ma si jotee rangé wu naa ci wetam Khalifa Sall def vidéo bi ba lii di xew yëpp xew ba ma nekk hôpital du ma ci ñëwaat li tax ma araamal teg Khalifa Sall ba àdduna di tukki du ma nekk teg Khalifa Sall ci àdduna ku ma gis te barke Seydina Mouhamed àllaaxira ci ngoon yàlla moo fa daje Khalifa Sall na taal directement wax lu ko saf du ma ko tontu li ma gën a metti mooy man nekk urgence nekk réanimation nekk duggante dund ak dee Khalifa Sall taal directement na war a xëtt ndeyam dee na dee benn yoon daa war a ñappa ndeyam dee benn yoon mu noppal nañ ma jéggal si saaga yi na nangam taan ndeyam benn yoon daa war a nangam taan ndeyam benn yoon dee jeudi laa gis vidéo yi parce que man mercredi lañ ma jox téléphone bi mu defal ma mu génnee sama vidéo gàcce jàpp ma may gor di doomu gor xajuma ci gàcce ak yor ay mañu wurus nekk ko hôpital na sa res bu nekk même benn fan dinaa ko Khalifa Sall lu baax ci réew mii na sa res pour benn fan taxaw naa ci kan na adum dem naa ba rek Khalifa Sall sama pap am ñu bëri ñu toog ne Khalifa Sall dafa téye fële tampi le motif am sama le motif ko téye ci réew mi da ngay génn da ngay fàtte fa yàlla ñu bëri na ma man Khalifa Sall laay tarbiyu lu may def lu ne même bu may waxaan ni sax si TikTok bi damay calculer tal Khalifa Sall lu may def damay calculer Khalifa Sall Khalifa Sall génne sama vidéo naqar xol jàpp ma may jéem a xaru yàlla antulu ko ma nekk hôpital nekk réanimation nekk diggante dund ak dee sama famille yëpp jaaxle samay ñaari mag jóge Fuuta ak sama benn tante ñëw ci vendredi bi Khalifa Sall ci samedi bi mu taal directam yéeg ci ñoom na war a kattandeyam dee benn yoon daa war a nangu tàndeyam dee kuy xaru doo laal lii kuy xaru ni ngay def te sa cottu ndey nangam ta kooku lu ma koy defati ci àdduna kooku lan laa koy defati ci àdduna ma ne kooku lan laa koy defati ci àdduna kooku lu ma koy defati ci àdduna kooku dama ko suur àdduna ak àllaaxira tey laa wax turam tey laa mujjee wax turam sama àdduna yàlla ko jàmm téye ma ndax bu defoon vidéo bi sax même bu xaru amul dara amul sax waroon na koo noppi wax rek waaye def vidéo ma nekk diggante dund ak dee nga taxaw ne damaa waroon nangam taal sama ndey dee benn yoon nit ñi noppalaku su may dee damaa waroon jël li ma dee benn yoon teg si saaga yu ñaaw yu bon di ma tifaale ay saaga ci lu ma la deful lu ma la waxul yow nag maag yow jomm naa ni dama teg yow yoon parce que Seydina Muhammad ndax rugi ak paap te même mu nekkee benn fan jiwante nañ ko lu baax duma demanteeg yow yoon waaye gis nga kii sunu borom bii mu xam ma xam la xam li ne sama xol yàlla na ma yàlla ak teg yow jël naa yàlla teg ko sama diggante yow Khalifa Sall Khalifa Sall barke Seydina Muhammad jël naa yàlla teg ko sama diggante ak yow
li ma def nii vidéo bi méttiwuma de mais après vidéo bi li ci teg nii tax na suur naa la adduna ak àllaaxira lépp loo ma defaloon ci lu baax yàq nga ko lépp loo ma mosoon defal ci lu baax yàq nga ko foogoon naa ne nag même boo génnee vidéo bi ci vidéo bi ngay yem foog naa ne yére woo ma dee ñu ne la maa ngi réanimation maa ngi urgence nekk diggante dund ak dee sama fii yëpp ay ràkkoo la woon jëlee affaire daf ko fekk lu ne Kaliphone Sall amoo dara loo may yéene loolu maanaam damaa war a nangam tàndayam dee damaa war a nangam tàndayam dee nit ñi noppalaku nga wax sa wax yu bon yu ñaaw jëmale ko ci man mi nga xamante ne nii yaa ma gënoon sama karaw bakkan ma bëgg la bëgg bu sincère ànd ak yow ànd bu sincère ba Sénégal yëpp teg ci bët am na tey jii waa APR ki dafay APR yu bëri yoo xamante ne mere nañ ma ndax yow barke Seydina Mohamed man nag ki dafay APR yu bëri barke Seydina Mohamed mere nañ ma ndax yow. tamit boobu elle est morte enterrée ça y est yow Kaliphone Sall boo ma wax la dara nag jël nga benn grain bu doy waar. nga jëmbat ko sama biir xol damay ñaan yàlla na ma ko yàlla gaaw faxasal mu bañ fee am wàll mu bañ fee màgg ndax bu màggee du baax ngor rek laa ànd ak yow diñ rek laa ànd ak yow mosoo dégg ci sa adduna biñ dalee ànd ba te ñaata at mosoo dégg sa adduna Fouta Tampi moo ne di Kaliphone Sall wala Fouta Tampi moo fekkee fi ñuy yàq Kaliphone Sall fu ma fekk ku la wax dara dugg naa ca ger naa ko ba mu jeex tàkk nga ne man maa la yóbbu casino man maa la yóbbu casino yow noo wax ji lay leer benn yoon man maa la yóbbu casino man sa digganteeg yàlla ak sa bakkan la damaa bëgg rek nee nga man maa la yóbbu casino lenn rek laa lay ñaan man nag du ma la tontuwaat li may wax ni dama koy wax ni mu jeex mais du ma la tontuwaat mais damaa bëgg nga génn rek wàcc sa bakkanu njaboot Kaliphone Sall nga wàcc sa bakkanu njaboot ndax man maa la yóbbu casino lii rek laa la ñaan damaa bëgg nga génn rek wàcc sa bakkanu njaboot ndax man maa la yóbbu casino man su ma bëggee teel a bàyyi casino léegi damay dem sama vie maa ko jël en main mais yow nga jël sa vie en main yow Kaliphone Sall bi ngay dem casino man xaw ma woon sax nga dem casino yow bi nga am yow yaa ma nekkal sa bopp nga ne ma bi nga amee passeport diplomatique nga dem casino dafa am ci casino foo xamante ne ni day leer ah dafa am ci casino foo xamante ne ci suuf étranger yi la bu ma kenn woo bàyyi la ma parle may def kilifa gi maa ngi jéggalu mais mënu ma laa jël mais ma yeggali li benn yoon geeru ma damay wax casino bi ci suuf dafa am foo xam ne dafa réservé seulement les étrangers maanaam ñu bokk ci pays Sénégal beneen pays boo bokk bu ñu dem fay dem mu daal dee ñëw wàcc foofu ak wala fa passeport diplomatique am boobu nekkuma fa ñëwuma fa xaaj ma fay ñëw mu dem dugg ba commencé jouer moo ma ko nekkal moom Kaliphone Sall inspecteur bi to fekk ko fa ne ko fii du passeport diplomatique moo fi dugg waaye beneen maanaam nationalité beneen nationalité étranger moo fi dugg ñu ne baax na ñu daal di ko yëgalaat mu yëg nekk foofu man damaa jékki-jékki damaa dugg casino barki Seydina Mohamed sama bakkanu njaboot damaa dugg casino fekk fa Kaliphone Sall mu ngi sol dara bu bleu ñu ko looy def fii mu ne ma fii dama fee dafa am na ku mu doon xool xaw ma fan ci xam nga teer bi foofu ci terrasse bi kilifay APR fa lañ doon nekk li may wax tey ma koy mu jeex kilifay APR dañ doon nekk teer bi foofu ci terrasse bi waa APR mën nañu maa seede mu ne daa ñëwoon foofu am ñu fa ku mu fa doon seet fekk ko fa Moustapha Diop rek ka fa nekk mu daal di yëg foofu man kër fii baaxul man sax dama fi ñëw mais fii baaxul man kali dama ñëw fekkante faax moom kali yóbbuwuma fa kali moo fi yóbbu boppam am kenn benn xale bu jigéen bu njool bu ko maa tudd turam fekk ko mu toog ci vivreur yi ne ko kali yow li boobu yoru carte personnalisée arrêté leen waaye yoru carte tapatale laaj mu ngi bëggee yoru carte personnalisée xale bu jigéen boobu mu tudd turam na sa res rek pour suturaal ko xale bu jigéen toog mu fekk toog ci vivreur yi ñëw mu ne ko kar yow yaa ngi joué rek
carte yi mu yor carte vierge la lii doo ci am point doo ci mën a lekk doo ci def dara munoo dem ñu personnaliser sa carte benn yoon nga def ci sa tur nga xam ne loo joué boo pertee bu semaine bi ñëwaatee dañ lay remboursé da ngay amaat bonus en plus di nga ci mën a lekk di nga ko mën a invité say gan di nga ci mën a def lépp mu ne waa d'accord Fouta Tampi Fouta Weli kaay ma ñëw mu ne ma dafa bëgg a def par carte personnalisée ma ne ko ku la bàyyi barke Seydina Mouhamed mu ne ma waaw ma ne ko ñu dem ci accueil bi noonu maa xam moom ñu ànd ci accueil bi ñu tappee teer bi ñu may dégg bi ñu tappee turu Kaliphone Sall mu génn automatiquement ñu ne ko xanaa ñu fee ñëwoon si la ma nettalee ne ma si ñëwoon naa fi wàcc ci suuf ba ma yore passeport diplomatique ñu xamal ma ne fii passeport diplomatique du fi ñëw mais beneen nationalité moo fii ñëw ma ne ko kon ay Kaliphone kon daa nga ñëw fii mu ne ma noonu dama fi jaaroon noonu rek xam nga rek ñoom bëgguma tudd yeneen tur yi mu du fa fekkoon ndax casino la ñu fay dem bari na ñaar dama kese maa tey na dem fa aw ma dara lu fi ma nekk nii sama vie maa ko téye sama bopp je m'en fous ci li nit ñi li ñuy wax ci man l'essentiel man xam naa ki ma doon xam naa fi ma jóge xam naa la ma bëgg mam reyru weer lu fi waaye wax rek waxaat lay doon reeguma fi nit jëluma fi alalu jàmbur jaay ma fi dorog fekk ñu ma may cagatu te cagatu sax moo ko bëggee dama koy def sama vie la yoonu kenn ñëw ci man damay xëy guddi laa fay dem su ma demee Kaliphone Sall fa laa ko fekk mu yëndi suba ba jant sox waaye li ma metti mooy dafa dem man maa ko yóbbu casino barke Seydina Mouhamed man li may ñaan Kaliphone Sall mooy na génn mu wàcc bakkanu njabootam ndax man maa ko yóbbu casino Kaliphone Sall nag maa ngi jéggalu baal ma àq sëñ bi kilifa gi maa ngi jéggalu baal ma àq mënuma laa jël baal ma àq maa ngi jéggalu baal ma àq man Kaliphone Sall tey laay wax ci lii te tey laay ci mu ñëw te ma ci wax woon ma ak jàmm parce que dafa nekk benn bul fii te foog ma génn man rek laa la ji nga ne dama lay dóor ci sénégalais man soxla ma laa dóor ci sénégalais